mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar dañ koy tàmbali ak joŋante yu Euro yam doon na jeexal seen huitième de finale ci noonu kat Pays-Bas dafa doxantu dëgg nag ci kaw Roumanie. ñetti bal ci dara Gakpo moo njëkk lakk ca à la 20e minute kooku di Malen jàppaleen bu baax moom mooy amal doublé à la 83e ak 90 plus 3 kon rien à dire pour les Néerlandais comme niñ ko fësalee bu fekkee kenn mooy Cody Gakpo nag ci ñaari dernier grand tournoi yi amal na ko mooy ko coupe du monde amoon na 3 bi Euro bi actuellement mooy co-meilleur buteur ak ki ngeen mooy Mika Tadje ak kooku di Musiala. ci ñaareelu waxtu bi jàpp leen bu baax kon Turquie mooy mujjee daan waa Autriche ñaari bal ci benn bu fekkee kii nga xam ne mooy Demiral moom de moo amal doublé en tant que défenseur rien à dire et que nag première bii boobee ñu taxawandi ci ndax bii boobee 57 secondes dong la ko dugalee kon bii boobee mooy bii bu gën a gaaw ci taarixu élimination directe ci li nga xam ne mooy joŋante yu Euro yooyee waaye vraiment nag sonnoon nañ lool ndax dañoo défendre. ci noonu nag ñu tenir tête les Autrichiens waaye que dire di portier bi nga xam ne moom mooy Gunok bi nga xam ne mu def benn arrêt bu Prat bu décisif bi nga xam kon Turquie am nañ seen billet bu leen may ñu dem ci lii nga xam ne kat mooy quart de finale yi et que dinañ ci jàmmarloo face au Néerlandais mooy que Pays-Bas et que joŋante yooyu ma rappelé dinañ ko tàmbale ci ajjuma bi bu ko defee ñu mën ko wéyale. ci jawante boobee BM ñu bëri ñu koy xaar Allemagne contre Espagne kenn mooy Rodrigo mu ne naamkat Allemagne dafay jouer à domicile équipe bu xarañ la ci li mu amal waaye ñoom aussi war nañ inquiété wu ci ñoom ndax ñoom actuellement am nañ taxawaaykat bu mucc ayib ci jawante yu Euro yi ñoom nag nee na dañ faa dem pour gagner dara yóbbuwu leen fa. bu fekkee Paul Pogba bi nga xam ne dañ koy évité woon France seen jonte bi ñoon amal contre waa Belgique ci noonee moom kat mu yëkkati kàddu mu ne vraiment am na mbébét bu rëy bu ko defee mu mën a delluwaat ci tanière boobee moom en tant que professionnel mi ngi ci liggéey bu baax a baax bés bu suspension bi jeexee nag mu ñëwaat ci jonte yi voilà nag mi nga am yéen ñëwaat c'est les Bleus Sky Sport lañ taataane xibaar boobee le champion du monde ci atum 2018 muy Raphaël Varane bi actuellement mi ngi wër club quand même moo ko jegee jàpp leen bu baax moom porte na lii nga moom la ñuy dëppale la flamme olympique foofee ci Lille voilà nag mën naan jeu olympique du yàgg dara dinañ ko tàmbali après lii nga xam ne mooy Euro bi li ngeen gis nii mooy maillot extérieur waa Paris Saint-Germain dañ ko inspiré nag ci Tour Eiffel mu taaru lool ek nag Paris Saint-Germain moomee nag contacté nañ ñi nga xam ne ñoo jege kuñ naan Crescencio Somerville doomu néerlandais bi nga xam ne maa ngay doxal ci Leeds United ak transfert boobee bëgg nañ mu antu nag ci été bi bu ñu soxandikoo ci Vermeers. ca Marseille ñoom nag amuñu benn yéene mooy que seeni ay njiit garde kii mooy Azzedine Ounahi bi nga xam ne mondial ba mu defoon mooy tax waa Marseille jënd ko waaye ba mu fa doxalee ba léegi wane ko fa xar kanam bu ñu koy xaaree kon nag bu ñu amee offre bu acceptable comme ni ñu ko fasalee mën nañ jaay doomu marocain boobee. Olympique de Marseille bëgg nañ doole seen équipe ci noonu ñu ngi ciblé benn doomu argentin bu yoo ci Valentin Carboni ma nga ca Inter de Milan waaye dañ ko abale woon foofee ca Monza kii nga xam ne nag mooy Lionel Messi mu seddaloon ko mu nekkat voilà benn jour la bi nga xam ne nag voilà ci ëllëgu équipe nationale bu Argentine mën nañ am yaakaar ci moom ndax xarañ na lool ci li muy amal bu ñu soxandikoo ci Di Marzio kon Marseille ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax. ek kii nga mooy Pierre-Emerick Aubameyang jàpp leen bu baax club saoudien yi lu ci mën ni Al Sabab ñu ngi koy pii si ay bët ci noonee agent sax voilà nag amoon na déggoo club boobee ndax liñ ko feccee koppar takku na lool moom naam présenté nañ lii nga mooy mayu Marseille moom lañ war a sol ci saison bi comme mi nga gisee ci match bi waaye jàpp leen nag pour le moment nag Marseille jotugul benn offre bu officiel de ci club saoudien boobee waaye nag ci ay bés yi ñuy dugg nii kër club bu Habib Diallo boobee dinañ def benn offre bu ko defee kat ñu mën leen koo jébal waaye Marseille nag seen position mooy kat dañoo bëgg garder kii nga xam ne mooy Gabonais bi ak nag noppee nañ jox ko li nga xam ne mooy capitana bi waaye loolee des na ko toppandi. ngi fësal ci kayitu xibaar yi déggoo am nag ci club bi nga mooy OGC Nice ak kuñ naan Tanguy Ndombele bien boo leen fàttali ko fësaloon naa ko mooy ko Tottenham ak moom dañoo dàkkaloon contrat bi doon seen diggante ci noonu nag dina tëddee ci club niçois boobee dafay dem nag ba juin 2026 pour le milieu de 27 ans bi dafa refuser ay offre yu bëri yu bawoo en Europe surtout ci golf bi ñu ngi ko doon piise ay bët ci noonu moom kat validé na choix boobee hôtel ci OGC Nice de Sky Italia mu ne Riccardo Calafiori
voilà nag dañ koy jaay loolee nag dëgg nañ ko ci kayitu xibaar yi Sky Italia moo ko fësal kon njiit yu Bologne nag nee nañ kat voilà dinañ écouter offre pour international italien boobee Arsenal Chelsea nag ñoo ci gën a yëngu ci doomu italien bi wane na boppam ci li ngeen mooy Europe bi naam éliminé nañ leen waaye moom kat benn zone bu xarañ ci mi amal waaye njëgab dina xaw a seer lool comme ni nga ko fësalee ndax Bologne kat bam koy jënd nag foofee ci FC Bâle waa FC Bâle dañoo yeewu kat dëxëñ kat ci contrat boobee benn bés bu ñu koy jaay 50-50 lay doon mooy que kat maanaam ci misaal bu ñu ko jaar ñeent fukk ku ci nekk di nga am ñaari kon voilà nag loolee lañ xaati moon waaye nag ci noonee moom mi mooy Calafiori nag prime bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a jaay fësalaguñ ko waaye Bologne du ko wanteer benn yoon ñu desandi ci Angleterre wax li gën a fa seen ay xibaar kii nga mooy Julen Lopetegui biir mooy coach bu bees ca West Ham mu nekk dinañ indi jàppale ci kii nga mooy Luis Paqueta bi nga xam ne voilà dañ ko tuumal kat dafa laal ci li nga mooy paris sportif yi nga xam ne voilà nag gis nañ ne mënoo jël carte ay carton ci tayeefu bakkenam loolee nag ñi nga xam ne ñoo ko wër ñoo leen def carte boobay moom muy def lu nu mel ek nag ci tayeef ci noonee voilà naan tagaguñ kay dand waaye Lopetegui mu ngi koy indi ndimbal ek milieu anglais bu yoo ci Archie Gray mu am fukki at ak juróom-ñett jàppale rejoindre Tottenham kon milieu terrain boobee dafay bawoo nag ca Leeds United compte wala boog montant bu 40 millions d'euros contrat bi dafay dem ba 2030 club bu Tottenham boobee nag montré nañ seen intérêt pour kii mooy Brahim Diaz bés bu koy Real bàyyi ñoom ñu mën ko jënd foot mercato moo ci ndey leeral Manchester United mi ngi négocier di ak Bayern Munich pour le transfert de kii nga mooy Deller bi nga xam ne voilà buñ mayul dina quitté club boobee ci noonee Manchester United ñoo gën a yëngu ci doomu néerlandais boobee ak ñu desandi ci club mancunien boobee nag mën nañ garder bu baax kii nga xam ne mooy Sofiane Amrabat bi nga ne foroon ci naan naam moo leen ko abal de waaye ñoom kat jëlaguñ nag benn ndogal kon loolee des nag toppandi dañuy desandi ci Manchester United ndax recevoir nañ benn feu vert bu waa Paris bu ko defee ñu mën leen jébbal kii nga xam ne mooy Manuel Ugarte doomu uruguayen boobee kon voilà du yàgg dara ci bés ñiy dugg nii dinañ def benn offre bu officiel. Fulham nag dañu am bébé signal ku ñaan Scott McTominay bi nga xam ne jege na lool quitté Manchester United Give Me Sport moo ko fësal. Kevin De Bruyne mu ne ndax dafay desandi ci Manchester City loolee ab laaj la buñ samp ci noonu nag mën a gis na gros titre yi nga xam ne fësal nañ ko ci média yi waaye moom nag mu ne jotagu cee waxtaan ak kenn kon li leer ba leer mooy que moom mosul wax ni dafa bëgg quitter Manchester City. ci noonee Man City ñoom dinañ ubbil waxtaan ak doomu espagnol bi nga xam ne mi ngi def euro bu exceptionnel muy Rodri ci noonee nag bëgg nañ ko signer contrat buy dem ba 2029 et que Man City moomee dinañ empoché mooy que dinañ jot lu mat 8,5 millions d'euros ginnaaw ga transfert bu Douglas Luiz ca Juventus pour rappel Aston Villa ñoo leen ko jaay kon Sky Blues yooyee bañ koy jaay waa Aston Villa dañoo inclure nag benn pourcentage bi bés buñ ko jaay dinañ ci am 20% kon loolee Aston Villa jébbal na leen ko. The Athletic ci ay xibaar mu ne Newcastle kat noppee nañ tàqalikoo ak seen joueur yi may bëgg lim nii muy Kylian Trippier Callum Wilson ak kooke di Miguel Almiron waaye moom mir mooy Almiron doomu Paraguay boobu bi éliminé nañ leen ci li mooy Copa America bi jàpp leen bu baax nag club boobu di Newcastle ñu ngi ciy waxtaanee ak benn club saoudien kon loole aussi des na ko toppandi. ñu àddu ci doomu albanais biir mooy Armando Broza ci ëllëg mu nekk dëgg la nag jot nay offre yu bawoo ci Serie A Bundesliga wala boog Premier League desandi ca Chelsea nag benn laaj buñ samp la mu ne nag benn option la lu mën a nekk la ndax contrat bi jeexagul contrat bi ka lëkkalee club Blues boobu jeexagul kon moom kat mën na fa wéyale waaye nag ñu ngi doon fësal ne voilà li nga xam ne moo gën a leer mooy que mën na fa quitter waaye loole aussi dinañ ko toppandi xool ba xam fu muy mujj ku ñaan Kiernan di Bushiri wala boog Dewsbury Hall bi nga xam ne doomu anglais boobee signé na foofee ci Chelsea nag contrat bi dafay dem ba 2026 lépp yemb na nag Chelsea fay waa Leicester City 35 millions d'euros mooy que fanweeri millions ak juróom. muy uyoo ci Pedro Lima arrière droit bu fukki at ak juróom-ñett boobee dafay quitter Sporting Recife et que signé na ca Wolverhampton kon 4 talents brésiliens yooyu ngi continuer di émerger et que nag dina dem ca Angleterre pour un montant de 10 millions d'euros. Fabrizio Romano mi ngi fësal ne kat kii nga xam ne mooy Victor Osimhen bëgg-bëggam kat mooy mu utali foofee ca Angleterre bés buy quitter foofee ca Napoli ek sax liñ fa solo mooy que kooke De Laurentiis noppee nañ déglu offre yi waaye nag plus de 100 millions d'euros nee na kat dañuy dégg ki ñaan Xerefan Turam léegi lépp yemaloo ti leen ca Juventus de Turin kon jàpp leen bu baax nag benn fay nañ lu mat 20 millions d'euros club bi mooy Nice fa la daan doxal
contrat bi dafay dem ba juin 2029 comme ni nga ko fësalee document yi nga xam ne mooy tax lépp yemb xaatim nañ ko signé nañ ko ak jàpp leen bu baax nag ci mercredi bi dina amal lii nga xam ne kat mooy visite médicale bu lépp yembe mu xaatim contrat moom nag ndar nañ ko fay lu mat 2,5 millions d'euros comme salaire net par an kon rien à dire ak jàpp leen bu baax nag ci 20 millions d'euros yooyu yéen nag bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano 5 ay mbaqus la ñoo war a kaa jébal waa OGC Nice. Dortmund dina bàyyi kii nga xam ne moom mooy Sebastian Haller ci été bi ndax xam ngeen ay gaañu solo na ko lool ci noonee voilà nag ginnaaw gi bañ jëndee ko di Guirassy kon moom dañ koy mujjee libéré ndax salaire am dafa xaw a takku nag ñu ngi koy xayma ci 8 à 9 millions d'euros par an et FC Juarez ak Benfica bëgg nañ lool attaquant ivoirien boobu Petit Gol moo ko fësal. ci Arabie Saoudite nga xam ngeen ne moom amoon na jafe-jafe kookee di Karim Benzema muy coach bi mooy Marcelo Gallardo kon moom mujj nañ ko dàq nag comme ni ñu ko fësalee ek nag foofa ci Espagne lii ngeen mooy technologie hors-jeu semi automatisé mooy que voilà hors-jeu bi sa catu tànk sax bu duggee da koy gis bu baax a baax ci noonee nag dinañ ko utiliser foofa ci liggéey waaye loolee di goal line nee na ñoom kat di ko utiliser ndax nee na yàqum xaalis dong la ndax kat ci at bi da ngay louer mooy que da ngay fay lu mat plus de 100 millions. ñu gérer la ko ci noonu ñoom noppeewu ñu teg koppar yu ni mel waaye erreur yi amoon daaw nag bi Barça bi ñu révisé woon misaal la ñoom kat dañuy gagné kat balaa loolee war na leen ko jaral ndax football c'est le haut niveau. waaye loolee ñu naan technologie de hors-jeu semi automatisé dinañ ko jëfandikoo pour la saison 2024-2025 ci Espagne. Nico Williams nag benn bëgg-bëgg dong de la am mooy mu rejoindre club bi nga xam ne mooy Barça naam Chelsea kat bëgg nañ ko lool. ndax bu fekkee Chelsea ñoom amul xalaat ñoom am nañ koppar yi nga xam ne moom mooy tax balaa mu bawoo ci Atlético Bilbao ñu xayma ko ci 60 millions d'euros et que sax Chelsea proposé na ko benn salaire bu 15 millions à 20 voilà rien à dire actuellement foofee ci Atlético Bilbao mi ngi daal plus de 7,8 millions d'euros par salaire annuel et que jàpp leen bu baax nag moom nee na benn bébé la am mooy mu dem ca Barça de Yamal bi nga xam ne seen entente mooy que kat seen déggoo ci Europe bi bés bu ñu demee ca Barça dinañ lakke waaye xibaar boobee des na ko toppandi muy soxandikoo ci sport. ginnaaw gi bam bawoo foofu ci Juventus de Turin kon moom benn agent libre la jàppaleen ba moom mir mooy Rabiot waaye juróom bu jigéen mooy Véronique biir moom mooy agent am sax jàppaleen bu baax proposé na waa Barça kat seen doom boobee bu ko defee mu ñëw fa doxal waaye nag lim leen xaw a laaj moo takku nag 8 millions d'euros lay laaj comme salaire bu fekkee nag mën nañ ko fay mën na fa ñëw doxal waaye du ñoom dong ñu ngi doon fësal AC de Milan wala boog Real de Madrid de Florentino Pérez aussi ñu ngi koy piisé ay bët kon loolee des naka toppandi ci foot local bi TFC ñu ngi waajal bu baax nag seen campagne ci li mooy Ligue des champions africaine bi ku ñu naan Ahmed Ndiaye mi ak centre bu KSFC boobee ak ku ñu naan Papa Fara Gueye latéral droit bu ASC Jaraaf ak ku ñu naan Pape Mamour Dia défenseur central bi baw na ci AS Pikine ñoom ñu uti dañ tëdd ngeen xaatim contrat bu ñetti at. ñu wéyle xibaar yi kii ngeen mooy Cheikh Niass moo am ñaar fukki at ak ñeent moom nga mi ngi coon utile ci Italie nag club bi mooy Udinese def nañ ko nag seen mbébét bëgg nañ ko lool dalal moom benn milieu terrain la ma ngay doxal ca Young Boys de Berne kon loolee aussi dinañ ko toppandi xool ba xam fu mu mujj Cheikh Niass nag benn joueur bu xarañ la ci li muy amal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Stade Reims def nañ benn offre bu 10 millions d'euros waa Lyon bu ko defee ñu signé kii ngeen mooy Mamadou Sarr et que pour rappel c'est le fils de Pape Sarr ancien international sénégalais boobee waaye Olympique de Lyon bu ñu soxandikoo ci xibaar yi ñoom ñoo dàq kat offre bu Stade Reims boobee ndax dañuy compter kat sur le jeune défenseur franco-sénégalais bi am na toujours possibilité de jouer pour les Lions de la Teranga kookee aussi nañ ko bàyyi xel pour rappel moom dañ ko abeloon foofu ca Molenbeek en Belgique kon dina delluwaat ci kii bi Lyonnais bi cette saison. et que ñu jeexale ka xibaar bi jàpp leen bu baax Mikayil Faye dafay des ni ci Barça loolee lañu fësal moom doo Deportivo moo ci ndey leeral Fabrizio Romano nag ci ay xibaaram mu ne waa Porto naam bëggoon nañ ko jënd nag lu mat 15 millions d'euros mu doon seen jour bi ñoo koy moom waaye Barça nee nañ ci contrat boobu dañ cee bëggoon dëxiñ benn clause de rachat bi mu dafay dem ba 2025 Barça bés bu ko jëlaat Porto nag dañuy fay 30 à 32 millions d'euros waa Porto kat nee leen du ci dal ci noonee loolee mooy tax voilà deal bi du mën a antu et que ñi nga am ñoo yor dossier Mikayil Faye kooke di Hansi Flick jot nañ waxtaan ak moom bi nga xam ne nee na dafa compter lool ci moom mu utiliser que comme défenseur central mooy que dafay mise ci polyvalence am parfois mu yóbbu ko ci latéral gauche bi ci noonu ci pré-saison bi moom nag dina ci bokk loolee lañ fësal kon laaj yi nga xam ne samp na mooy que est-ce que du erreur ci moom en tant que jeune joueur bi nga xam ne wax na dem feneen wane talent muy desandi ca Barça bi nga xam ne voilà comme ni nga xam concurrence bi dafa xaw a rude lool rawatina Mikayil Faye est-ce que kon loolee du risque kon loolee ay question yu ñu samp la bu leen neex ngeen bàyyi seen xalaat ci commentaire yi kon cant ak ngërëm ñeel na leen dinañ jaajëfal bu baax a baax ci yeneen xibaar sur Sport 221.